ne ko walke musol la janel musol la orol bondi janela jarol sen takay jay yep pour ke manol lafta minna ya soto birikol establista ye musol filije when things were worse muso sonta batata la beta ki la family ya batandi eta fa la family fa bu ke to fo ñaw jututela because of poverty lolu bari na bari britana te ko do sote lo family na fikima woleta ta muso ni yo di ne ta ko story boy wa no story boy wa bo still bien again sun kontam the same thing mom lolu la ko ñu ngamera meng keto ta mamera keto dunya ku ne ka sun kon tan ba ko te nim daweni sen kon ñu ndaweni anything benaje sun kon jorna ko be bu gare amnen dom benaj janka ñu ci koñ nana garab nana ni mu biral ñu suñu koñ ni ni ya ni ne ñi ñi so yeen sen koñ ban façon koñ la waxal ma tay ma dem bitit len mba ba côté estate bu ma xamé du lool la altel la ko fu tawé ndox bu taxaw yeen sen koñ mulum way way mu ngul handal way fu nek ñu suñ koñ bo xamné wétna refetut dara nekut fofu xana kër yi a pensi magetti bay li way penda njay yange dama safari way aba fan karo katela wuli fumu neka suñu koñ fumu neka suñu koñ doyna koñ mba hana yen ken yen ya am koñ fi yo ken ya judo gambia yo ken ya judo ba côté mané man kera ma judo ba côté subhanallah wa hala astaghfirullah way takusan jotna way ta sal jomute ta ara ma explain al hay bar sal ya mun fabrique La ilaha illallah. Hey, bari bora ya muna anaka ni kesa. Nun suñu koñ aka siten. Nun suñu koñ amna ben jigen. Suñu koñ amna ben jam. Suñu koñ suma harit la won. Suñu koñ suma harit yaay la. Suma harit bay. Suñu koñ suma mam la. Suñu bop koñ. Def de jaay gerti chaap. Muna fanam mo ñenti. Subhanallah. Manallah. E mundo handal. Ha barsali. Bambaral koy bari ka kalun tege. Bari bora ya. Wul musu. E konta mo wuli kelti bari bora ya mo na exaggerate mai time o bantan subhanallah haram ma jekal story bi bara tan afal haram ma jekal fen bi bari akunde alla ron akunde alla ka an wawi fenande he a ila ko mbo mir wawi fenande kala hali o yi koñ ame sa enen tuk yo jogi koñ do ey Atu. Charlie si domina waruna njakalt. Ala ma jekal story ba lañu close programme ni. Wa sun koñ ba xote. Ha! Baxna tumal sen koñ so tumale fene sen ca ba ci la tiye. Ba ko te lay out. Mo bu la sax. Lay in la lay in. Jigen bi dafa jël xalisam bi yépp. Ali la may